Assalamu alaikum Sindia, assalamu alaikum Bour, assalamu alaikum Thiès, assalamu alaikum Sénégal. Wow, nous avons dit que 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 Jigenu jambari nek suñu commune bi di Sindia fatéw ñu non plus suñu jeunesse bu déterminant bi di nuyu ñep ñi japp ci combat bi di jaajeufal képp ku jog rek tay pour vraiment xex injustice bi Sindia dello suñu commune bi akam ak yelefum. Ci bir lol nak tay jangat bi mom dañ koy teunk rek xamna ci point yu gatt ndax tay mom dañu fasiyene rek gattal quoi donc tay dinañ ko def ci dinañ jangat ci ben déclaration bu Macky Sall def Paris tay déclaration bi mengo ak situation bi Sindia di dundou ni ak benno bokk yakar manam le maire actuel Tierno Diagne ak le directeur Petrosen Mamadou Fay sen ñaari clan yi ñu def ci benno bokk yakar di naxassal xelu nit ñi pour ñew vraiment installer fi wat ben régime bo xamné nam sax amalu ñu benno bokk yakar importance mais commune bi mo leen ñor pour salfañe suñu alal donc dinañ def jangat ci lolu. Nous avons aussi jangat ñu commencé def parce que xam ngeen ni pré campagne lañ nek campagne ubegul wante gañi commencé nañu di joxé ay kit bon ñu ci campagne sax hein parce que bo xolé ñi li may ay 13 millions fi kit scolaire ñi di may lenen ñu ngi dugg ci lu nek nañ def jangat ci yoyu candidat yoyu sen taxaway ak lan mo tax djurum ñaari at avant ken gisulen ken degulen djemuñu def lolu te mu am dinañ indi yenen problème yi nek Sindia yo xamantene mënon nañ ko safara avant ñuy egg fi budé commune bi mo len gënal benen bi aussi dinañ ñow def jangat ci ben vidéo buy circuler ci réseaux sociaux yi nga xamné jamono Ousmane Lo buñu defon ben délibération bo xamné manam dañu seddo won soufou askan bi entre sous-préfet entre ay conseillers entre ñom sen bir donc vidéo bi Ousmane Ngom mi ngi ko defon ci jamono on va dire ci ay années avant donc dinañ ñew indi ci ay léral ndax suñu combat ce n'est pas contre une seule personne mais c'est contre un système bo xamné dafa yag salfañe suñu alal tay jangat biñ ci def dina ñew ci point bobu pour woné wat le même Ousmane Lo bi ñew am rôle bu muy jouer bo xamantene da fay favoriser élection Tierno Diagne bi ni ci élection yi kon dina ñew génné ci ay responsabilité ak yoyu bo paré wax nak position Ousmane Ngom ci lolu parce que suñu combat aussi mënu ñu ko jubal rek di jog ku jog rek ñu door xeer wala yoyu du ki ci dëgg lañuy dox ak ci vraiment lo xamanteni duñu ci togn kenn liñuy wax rek na nek deug quoi qu'il arrive ñu wax deug donté da fay gañ wala voilà ñu wax deug bi rek quoi donc di dem ci suñu 4e point mu nek suñu déclaration ben manifestation bi ñuy wajal fofu avant vraiment campagne électorale yi donc voilà et puis dina am ay divers quoi donc du bari tay point yi mom day dañu gattal rek quoi parce que souvent
gaa ñi dañuy wax ne vraiment connexion yi ndax jamono dafa metti Sinja ndóol gi metti na foofu am nañu ay bërëb yu ñu mën a liggéeyee daan suñu doole ñëpp jàmbaar lañu waaye wax dëgg yàlla condition yi réunirul pour que ñu mën a jëfandikoo li ñu moom waaw ay nit ñooy jógee fu ne ci askan bi fu ne ñëw di jëriñoo suñuy kii tey jii tey boo demoon campement nga ko da nga fa fekk ay doomu campement yoo xamante ni ñu ngi tabaxi étage yor ay oto yu bëri yu ñuy dawal ay 4x4 nekk sax ay on va dire ay millionnaire te jëlewuñu ko fenn lu dul commune Sinja ndax ay xaritu maire lañu wala ay xaritu diw wala diw voilà gis nañ fi sax ñu fi trafiquer ay signature affaire yooyu ay tampon fekk dëkkuñu sax biir Sinja donc ñu leen favoriser loolu ba ñu mën a ñëw suñu commune di duma suñuy conseiller foofu di def lu leen neex donc parce que ki jiite commune bi moo leen may doole boobu donc yooyu dinañ ci ñëw Sali pareil boo demee Sali tamit pareil comme que maire bi fa la dëkk kay fa la am këram boo xam ne bu mucc ay 300 millions ci kër 600 400 millions ci kër piscine tout villa dëkk fa sa commune mu ngi Sinja nit ñaa ngi ndóol foofu nga dëkk fa moo tax mu produire ay millionnaire biir Sali donc mën na ko jëlee forme de question quoi yu mu mën a leeralal askan bi donc voilà doon leeralal loolu ci déclaration Macky Sall bi nag bon je vous invite à aller le voir sur YouTube hein, sur foo leen mën a dem donc tey confirmé na ne coalition bi mu bokk ak ay nawleem lu yàgg ba nga xam ne ñooñu nangu nañu am problème seen i parti nangu nañ bañ a dem campagne am candidat présidentiel nangu nañ lépp ànd ak moom tey wone na ne moom ci biir coalition am ci APRIS yi ci bokk may na leen possibilité ñu def ñaari liste benn bokk yaakaar donc mu cité ci ay région même ñun luñ ci ëppal solo c' est pas Macky Sall parce que ku ne xam na ne affaire locale du affaire présidentielle affaire localité la mais il fallait que ñu indi loolu pour ñu xam président impact bi mu def ak jeu yu mu def bu mu ñëw di gàllankoor suñuy kii ce qui se passe mooy ils ont essayé de diviser parce que à Sinja ils savent très bien que ñoom en tout cas coalition benn bokk yaakaar ñàkk na foofu donc ils ont trouvé benn stratégie dem def ñaari candidat donc ce qui explique la candidature de Momadou Faye boo xam ne directeur Petrosen la jege Macky Sall lool nekk suñu kilifa aussi waroon mën a ñëw bokk ci liste bennoo bokk yaakaar ànd ak ñoom dem ñafe su fekkee liggéey nañ lu baax mais comme moom Momadou Faye reconnaître na ne Thierno Diagne liggéeyul dara ci commune bi ay yàq la fa nekkee ak sàcc alalu askanu nit ki diñu sàcc ay milliards moom léegi lu muy trouvé mooy ñëw nekk candidat mais c'est légitime droit am la waroon na mën a nekk candidat biir Sinja loolu moom dama ko koy nangul waaw parce que ku bëri xam-xam la waaye nag luy problème bi mooy li teey suñu xel te duñ ko rate waxoon nañ ko mooy que ni le deuxième adjoint au maire ak yeneen conseiller yi àndoon ak Thierno Diagne te seen loxo setul ci lenn Sinja ñoo doon luubalandoo ak Thierno ànd ak moom di luubal suuf ak suufu askanu Sinja fu nekk Thierno Diagne dem leen xooli ay vidéom fépp fu mu dem ñoom ñooy taxaw ci kanam yor microm di ko tàgg di ko bàq ba ci récemment ñun bi ñuy xeex coronavirus def suñu association pour jàppale askan bi moom moo yoroon ñooñu ñooy doon yor micro bi kenn ki ma daan cité ci sama vidéo fii moo taxaw fen yu rëy ne maire def na 30 millions ci coronavirus bi di tagg maire di tagg mairie bi lu mu si jublu woon rek mooy ñun ñi nga xamante ne askan bi gisoon nañ ne mairie defalul dara Sinja coronavirus ñëw na commune yëpp a ngi xeex suñu maire dem na tëddi nelaw ñun jóg nañ di xeex ñu ne ah ñii de bu ñu jógee di xeex kon politique bu ñëwee ñoom nit ñi dañ leen di kii ñu jóg di ñu xeex di fen ne maire def na 30 millions d' ailleurs sax laaj nañ ko boobu ba léegi 30 millions yooyu fu mu dugg ak fu mu ko jëlee ak nan la demee kenn waxuñu dara
ñew xex ñu jaay ñu fofu vraiment mu nek ay rapport de force ci lo xamne dañu waron bokk and ñu waron ñu wo ñu ñew ñu and xex coronavirus bi sinja mais ñom dañ ko defon arme pour di xex ak ñun donc ñu jappon ne rek lolu amul won solo liñ ci don out am nañ ko moy yalla dimbalé nañu ci kaw coronavirus yi di jaajeufal askanu sinja de passage ci xex bi ñu xex corona bi donc di woné né ngor soosu doon def loolu di yor micro bi di tag maire fu ne fu maire di dugg maire jox ko ay responsabilité jox ko lépp kooku tey mu ngi ci moom Momadou Fay pour ànd ak moom ak ay ñoñam yi nga xamante ne dem nañu ba jàpp ne Thierno Diagne mii kat ah li mu yor nii wax dëgg yàlla tedd na tekki na te ñun dañoo war a gën a tekki Thierno Diagne te ci ay dóor la ko amee te léegi xam nañu ni ñuy dóoree kon nañ dem and ak Momadou Fay ñew doorat askan bi lepp boole ko compte benn bokk yaakaar donc ngeen gis ne Macky Sall mi nga xam ne moo doon jiitu réew mi mënoon arbitré xam na li xew ndax Thierno wax nañu ay rapport ISE yu ko épinglé wax nañu askan bi taxaw na def ay vidéo ñëpp di gis ne vraiment nit ki li mu def ci askan bi mooy que ne ñëw jël alalu askan bi salfaañee ko donc loolu egg na fu ne wa kon président de la république mënul wax ne déggul lool à plus forte raison que ki nga xamné moy Momadou Fay di directeur Petrosen djégué Macky Sall lool nek xaritam koku xam li xew ci commune bi ñakul yeggé nako ko parce que yabé wuñu yab bo xamné juroom ñaari at né di door askan nga djégué mëna djégué président waxuloko ko ba élection ñew président ñew djël koku tabat ko dolel ko pour mu ñew djëlat askan bobu note ko wala su koku ñaké yow Momadou Fay nga jëlat askan bobu ak ñi daan dooro ndok Thierno indi même équipe bi ñew notat askan bobu donc moy lolu muy lo xamanteni duñ ko sétane té inshallah dinañ ci jog amnañ ci ay pexé dinañ ci ñew ci dernier point yi parce que amna ben manifestation bu reuy bu ñuy wajal bobu du nek manifestation politique du nek dara mais dina ñew pour dénoncer li nga xamné ñi nga xamné tay amna ñu légitimité wu taxaw bir sinja ne dañu bëgg laaj baatu askan bi bir sinja dañu bëgg ligéyal sinja dañu bëgg ngeen jital ma loolu dafa am ñuko wara mëna laaj ak ñuko mëna warul mëna laaj ndax duñ la dénk suñu kom suñu dëkk suñu lepp juroom ñaari at nga nek di salfañe suñuy alal nek di def lu la neex dem ba élection jot waxulo ñu alal bobu foko duggal waxulo ñu nan nga def ak nan la parce que mënulo ko def ndax ben brique bi gëna ndaw ci bir askan bi tégoko muy lu yenu mana ludul nek politique en permanence donc bëgg ñëwaat jakarlo ñun né denkat leen ma sen ki mënuñu ko accepter donc ci bir lolu dinañ mëne combat parallèle bo xamantene dina am ño xamantene en tout cas duñu am légitimité taxaw di wax ak kenn bir sinja pour jël suñu askan parce que yel ne nak yabel la te mënuñu ko accepter mënuñu accepter lolu donc pour teunkel comme niñ leen ko waxé tay live day gat day gaw donc ñu ñëw ci point bi nga xamanteni tay toujours dama koy centrer nak ci benno bokk yaakar diko centrer sen benen candidat bu tuddu encore Momadou Fay né opposant la te man jappé na ko né mom ak Thierno Diagne yépp benn lañu donc nimay dalé ci kaw Thierno mom lay dalé ci kawam té n'oubliez pas que waxon na len ko même ci opposition bi képp ku xam lo xamanté képp ku am lo xamanté né boko défé du gënal askan bi man dina ko dénoncer voilà bañuma kuma méré ragaluma kuma méré faléwuma kuma méré voilà ma waxat ko donc ku duggu ci géew politique bi nara ñew suñu askan nax ñu pour yor suñu commune yorine bo xamantene sa intérêt bop la man dina ko dénoncer ku bañ ma wax ci yow wala bañ ma wax sa tour gennal ci géew politique sinja nga dem fenen mais tank yaangi bir sinja ne la ngay jël askan bi man dina wax sama xalaat ci yow après askan bi juger donc gis nañu les mêmes pratiques yi Momadou Fay don pratiquer bi muy fal Thierno Diagne mom la commencé waat parce que gis nañu mu joxe kit limu wax 13 millions kit scolaire mu joxe ko xawma bir tangis la won xawma bir fan mais nenañ ci jor bi la ko joxe ci jor bi la ko joxe ma japp ne 7 ans passé 7 ans
passé. Mamadou Faye, yow ya fal tierno djagn man lolou lay wax parce que bi muy campagne yow ya fi don ñow di def les mêmes pratiques di joxe même xaliss même chose diko jappalé voilà pour ne pas rentrer dans les détails tay nga né dang ko contre parce que li nga jappone né lolou la wara def defuko indi nga fonds pour mu financer ay jigen financer wu len nangam légui dang ko fi jëlé muy lo xamantene pour man lolou du argument parce que mëno nek directeur Petrosen djégué Macky Sall un maire bo xamné contribuer nga pour fal ko ci ben commune nga indi ay financement gis projet gis muy satch alalu rew mi te yow mëno ci dara lolou grand man dama la koy wax dama koy weddi won na ko dès le début nel kay am nga benen objectif pour ñow intérêt benno bokk yaakar la bëggu len ñak commune bi wala dem nga bay wajé retraité bëgg nga ñow wala yow tamit continuer et xolu loluy intérêt askan bi parce que ñi la wër and ak yow ñom ñoo daan lek dem tay nga ñew pour tok lek té même équipe bi nga jappalé won mom nga ñëwaat né dang koy contre kon gisuma ci légitimité mais li ëpp solo moy ci bir 7 ans yoy gannaaw yow ñun nit ñi dañ doon wax né Mamadou Faye wa gi rew la mais amul lenn lu mu def ci commune bi jëriñu ñu dara té mu ngi fi Dakar doon liggéey nek doomu gëreew ñun ñoo leen doon wax né amul lu mu fa wara def ludul def ci biir kërëm ak ay mbokam parce que dañ ko denk salaire denk ko poste wala da ngeen bëgg muy sacc di indi fofu ñun ñoo la doon défendre mais tay da nga wone le contraire parce que bo mu né jël 13 millions tay pour des fins politiques nga ñew pendant 7 ans yow école yoy faalé wo leen juroom ñaari at faalé wo leen te xamone nga ne ñu ngi fi topato wo leen defulo fa dara loolul campagne jot nga ñew en tant que intellectuel nga ñew jël 13 millions ne dang koy def tay fofu lo ci djublu da nga bëgg ñu voter la pour nga jël commune bi wala da nga leen yërem wala lan la est-ce que population bobu respecte nga leen parce que pour man c'est une manière d'acheter la conscience des gens c'est une forme de jënd la forme de jënd la parce que tout le monde sait qu'aujourd'hui il faut faire la politique autrement parce que le docteur Moussa Thior lolou la wax né non lay politiquer du ñew di jënd askan bi du ñew di corrompre kenn wala di nax kenn day ñew wax politique kay leen ñu and ñu liggéey li ak li le mo mëna nek d'ailleurs sax ci déclaration bi muy waja def ni dina ci wax programme askan bi yeb deug devant toute la presse nationale Sénégal dinañu wax sen programme mais bu kenn xaar ci ñun affaireu corruption yi wala affaireu ñew di nax askan bi lo xamantene dang koy def ben fan tok juroom ñaari ak kenn du la gis juste pour nax len pour ñu fal la nga yor sen baat yor sen budget lu tolné ay 900 et quelques millions di ki lolu di len nax ci juste 13 millions yi nga len dox alors que 13 millions yi bo xolé avant ngeen di dem joxe kit bobu amna vidéo bu Seydina Diouf def muy circuler ci réseaux sociaux école li c'est signe bo démé amna ben parti bo xamné collège la fof bo démé table banc amul ci classe yi dañu fekk ay xalé yu jigen ay élèves ñu tok ci biti janguñu ñu laaj leen lan motax jangu leen ñu né ñom amuñu place ci salle bi parce que table banc amul. Donc lolu gis ngeen vidéo yi ci internet yeen ñep kuñ ci laaj lycée yi nek Sindia wala collège yi nek fofu est-ce que man mos ngeen fa tek sen tank wala ngeen jappalé len tay élection jot ngeen dem di jënd ay kit scolaire 13 millions joxé pendant que xalé yi buñu réussiré ci école bobu école buñu wara dem pour continuer ñi nga xamné war ngeen len jappalé ñoñu ñu ngi joy amuñu table banc sen école yi dara baxu fa amul ndox ci douche amuñu douche amuñu dara fofu classe ya nga mel no xamanteni école yi dara baxul ci commune Sindia yépp lay wax dara baxul ci école nga ñew ne tay da ngeen di maye 13 millions dama japp ne xam nga amna ku waxon ne 13 candidats yi 8 9 candidats yi ku ci nek bu cotisé won limu waron def caution buñ ko dajalé ay millions yu bari la lolu mën na jappalé askanu Sindia waye bo xolé man pour man lolou wax bobu daf ma alerté won mané pourtant c'est raisonnable même su féké mënul nek mën nañ ko jappé ay gënt mais ñom ñep ñu bolé né nañ jital ki nga xamné mo ñu ëpp xam xam ki nga xamné
moo ñu ëpp jaar jaar vraiment te disponible na pour toog ci mairie Sindia. Vraiment du am benen liggéey budul mairie Sindia muy docteur Moussa Thior nañu ko jappalé légui ñun ñu waroon def caution ñu jël loolu ñun ñëpp ñu dajalé ko xol li priorité bi moy école ubina nangam nangam ñu jox loolu jox santé bi au moins ñu woné né ki nañu ci loolu lañ doon gëné crédible que ñaw ku nekk ngay jaar gauche jaar droite lér na leen né ñom ñëpp kenn kessé mo ci mëna gagner té vraiment pour man c'est du gâchis donc pour wax né rek ubbi nga campagne bi no xamanteni grand buma nekkon ci sa communication dama lay wax askanu Sindia waxal ak ñom langage vérité wax len programme wax len projet parce que dañu sonn dañu tay ci ñuy ñew di len fekk ñuy tok ñuy jënd sen dignité ci ñew di len may di len sarax chaque fois le mot social est devenu comme ben genre mythe fofu Sindia comme ben genre ben affaire té tu as l'impression que da ngeen di pousse nit ñi ñuy dox ci yelwaan mais djémulon pousse ci nit ñi pour won len xam xam won len né ñom dañu wara démal seen bop dañu wara jëndal seen bop seeni ordonnance dañu wara fayal seeni bop seeni jangu dom dañu wara nangam ak li nga xamné yépp seen commune mën nako parce que nak ñun dañuy xalaat té amna wax bu ma leen di wax do leen ci baye xel dama leen né doomu Sindia Sindia ci bopam daf yéwowul fofu ko ci wax wax bu yenu mana xam nako té dina la dëgglu té dina ko jëfé nous n'avons pas besoin ngen ni ñew di jënd askan bi wala ngen ñuy jënd téy leen seen xaaliss yoyu ngen jël ko duggal ko fep fu am solo de toute façon ki ñu wara jël wala képp ko xamanteni askan bi soxla na la nga ñew dina la jël sank nga jëm jënd ngorom parce que kenn du fi jaay ngorom voilà mais en même temps di leen la wax né amna yuy ñew yu doy waar yuy ñew buñ ci tollo dinañ ci jëfëndiko loolu pour mëna xamal askan bi li ngeen naral askanu Sindia parce que man dama japp ne yow ku yewu nga ku jang nga intellectuel nga yaangi petrosen tout ça donc ñi nga jël ñu wër la nga andak ñoom man japp na ne bu fekke Sindia mo la ko jaral waro len rous waro len ragal waro def dara da nga wara def tribu genné len ñaw mais aujourd'hui alhamdullah ba Macky Sall défé déclaration ñu xam jeu bi ngeen jël yeen jeu bi ngeen jël pour local yi ñun xam nañ ko kon nous serons là donc lolu il faut que ñu baye ci xel dafa am solo donc bu ñu ñëwé aussi ci vidéo bobu di circuler muy vidéo bo xam tane Ousseynou Ngom lañ ci gis te mu nekkon conseiller commune Sindia man dama ci wax sama xalaat parce que buñu joggé pour xex il faut que ñu moytu togn il faut que ñu moytu togn ñu cibler nit yi nga xamantene ñom ñoo jog pour nax askan bi ñu fessel ñoñu seen jëf yu ñaaw yiñ doon def askan bi pour askan bi mëna tan kiko mëna jité suba mais ci bir lolu dañuy moytu di togn ñi nga xamantene moy lolu donc vidéo bi bima ko xolé lima ci jangat moy Ousmane Lo mo jëlon hectare askan bi Ousmane Lo mi nga xamné tay mom mo taxaw né day jappalé Tierno Diagne té bo leen rappelé wo ci sama yenen vidéo mom mo don président communauté rurale mom Tierno Diagne mo don adjoint ñu dem élection Tierno wor ko dem ci benen coalition ñu né jël ñom ñaar parce que dafa naron ñak nguur gi te bu ko ñaké comme que voilà dafa am solo ci ñom dañ ci feex risque dañu yor alalu askan bi diko salfañé bu ko ñaké du bax ci kenn ci ñom ñu né Tierno dem na benno bokk yaakar mom kiina yalla atté Tierno gagné ko mom mu wacc limu yakkon ci commune bi lepp Tierno defu ci dara luddul xarito ak mom wax lañ sax ne mo koy fayal pour mu dem faju ji France ñew mo jëndal nako auto fan yele ay 4x4 ñom ñoo nekk di and te yow nga campagne nga ne ki Ousmane Lo mi
ni mu yoree seen commune baaxul nii ak nii ak nii lay def nga ñëw falu kooku nga jël ko taf ko ci yow ah ngeen ànd ba tey jii histoire won ñu ko parce que moom moo ñëw di la soutenir comme ne yaay candidat am di la tagg nag fépp ànd ak yow ngeen war a def ànd ak yow ngeen war a def campagne kon loolu dafa leer ne tey jii nii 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 yow Thierno même su fekkee am na ñu la gagné ci yenn candidat yi muy Momodou Faye moomu wala ñenn ñi nga xam ne duma leen tudd pour l'instant parce que ñoo ngi xool seen ligne ñoom ni ñu defee seen conduite ñooñu suñ la gagné tamit dafay mel ni yow Thierno yaa fi ne parce que li nga yàq kenn ci ñoom du la ci mosone nangam ndax am ngeen li ngeen bokk am ngeen li ngeen sekk ba pare te am na foo leen téye donc moom Ousmane Lo boobu moo jëloon ay hectare ñi ñu ngi naan 4 hectares tudd na fa sax koo xamante ne candidat la fi mu nekk nii ne candidat la ci mairie bi muy Makumba Faye boo leen dégloo vidéo bi dem leen man nag du ma ko publier sama benn page parce que vidéo bi dafa am lu tax ma ne du ma ko publier ndax dafa am lu ma fekkee te dinaa ci ñëw mais ci biir vidéo bi Ousseynou Ngom mu ngi cité ne Makumba Faye am na fa 4 hectares mu ngi tudd ne Badara Pouye am na fa 4 hectares mu ngi tudd sous-préfet ne am na fa ay hectares ku nekk ñiñ jël te hectare yooyu man li may laaj mooy hectare askan bi ne fa nan la doomu aadama di ñëwee di jël 4 hectares gratuitement yoo xamante ne Ousmane Lo moo jël maye ko loolu li gën a graaw sous-préfet li gën a graaw sous-préfet c'est à dire que c'est que corruption gis nga banditisme bi may wax ci commune Sindia mafia bi fa nekk dafa yàgg te booy xool sax xëy na Ousmane Lo moo fabriqué Thierno Diagne mu nekk ñoo na nekk xam nga bandi mën na fabriqué bandi mu ñëw seefe ko léegi nag dafa mel ni noonu la demee parce que booy jël ay 4 hectares di ko jox sous-préfet mi nga xamante ni moom la état teg fii pour mu saytu la pour mu représenter état ci gox ko ku war a am benn arbitrage bu muy def entre askan bi alalu askan bi ak ni ngay doxalee kooku nga jël 4 hectares jox ko donc c' est des pratiques yoo xam ne corruption la te sous-préfet boobu nay xool jamono yooyu ban sous-préfet la woon ban sous-préfet moo fa newoon te dinañ ko topp voilà parce que nag am na yoo xamante ne sous-préfet yi ay nit lañu dañ leen fal nommé leen nit ñi di jalgatee ñuy am ay rapports yu ñuy def yéegal ci kaw ñoom bu ñu jalgatee dañ leen ko parce que ñun mënuñu nekk ci commune boo xam ne ñi ñu war a aar ñoom ñoo ñuy jaay comment ça se fait que un sous-préfet nga nekk ci benn commune ñuy def naka sa dul loolu mënoo ci wax commune bi di yàqu nga ne fa nit ñi defe ne lu ne la ndekete yow da ngay am ci ay code part ci ay terrain ay code part ñu lay jox ngay noppi ñu lay corrompre ngay noppi c' est très dangereux te loolu dinañ ko càmbar dinañ ci jóg dinañ ci dem xam nga au début waxoon naa ko ci sama benn live sous-préfet yi nañ tëddee njaaxaanaay sous-préfet yi nañ arbitré parce que boo demoon tey di ut acte administrative signé dinañ la jox maire dina signé mais sa signature day dem ci sous-préfet pour approbation après mu ñëwaat am na yu ñuy dégg nag ci sous-préfet yi mais loolu il faut que ngeen xam ne régime bii di ñëw nii bii gagné Thierno Diagne loolu yépp dafay jeex parce que noteel bi bu mu jàmm bi moo jeex dafa dagg injustice bi nekk Sindia def bombe à retardement Sindia yi loolu moo fa jeex kon loolu dinañ ci ñëw donc ci biir vidéo bi Ousseynou mu ngi cité ay conseillers yu ci jël ci affaire yi jël na wax na ay tour du ma cité am na ñoo xam ne ay jàmbur lañ du ma leen cité parce que bokkuñu ci game politique bi donc mais moom vidéo bi li tax mu am solo Ousseynou jamono yi muy def lool jamono yooyu dafa fekk il faut ngeen xam ne man dafa am lu ma fekkee Sindia dafa am Ousseynou dafa am lu ma xam ci moom loo xam ne li ma xam yépp c' est positif nag parce que sekk nañu lu bëri ci àdduna donc mu nekk nit koo xam ne dama ko xam bu baax boo leen demee xooli samay vidéo li nit ñi di laamlaamee bi mu delloo ci Thierno Diagne am na vidéo bi ma defoon ma wax leen ko donc Ousseynou boobu dafa falu woon mairie mu gis ne injustice dafa bëri mairie ni mairie bi di fonctionné jaaduwul
mu guedde mairie bi démissionné bi mairie dem tok keureum and ak askanam di len jappalé ci nimu mené ci bir lolu la ko gënon naw man parce que waxna len na amna luñu dundu mais comme ñun duñu baye xel té ñun lepp lu xew Sindia A ba Z ñu koy xam té fuñu mëna walu sé doomu Sindia dinañ ko def ba dernière suñu dernière seconde respiration biñu déggé lolu man ci la ci lolu mo indi sama djégué ak Ousseynou parce que le fait que muy bañ kat mu nekk ci bir ño xamantene dañu yor pouvoir de qui donc lolu la ko respecté té lolu nawna ko ci trop ndax il était le seul à tenir tête à Tierno Diagne à part Diom Faye parce que nit ki nak lu mu def ci lu bax dañ koy wax Diom Faye Ousseynou Ngom ño teniron tête pendant que des vendus des truands des escrocs étaient avec Tierno Diagne en train de lui mener l'enfer mu nek diko muñ légui nak xam nga dafa am lo xamanteni faaw ñu léral ko parce que dañ nek ci campagne yo xamanteni da fay bax ñuy xam yene ci suñu gox parce que c'est des pratiques que Tierno Diagne daf ko am day talal sa keur dem ñow nek pompier diko fay j'étais témoin de Tierno Diagne maltraité na Ousseynou ramlo nako souhaité nako prison sax en gros parce que munulo nit ki def limuy def jënd dafa jënd wala dafa am lumu def ci ay téréwam am ñumu signal ay acte nek ci lolu nga bloquer signature am lu upp at serigne ñi wax ñi wara intervenir ñi wax nga téyé kayiti né parce que mom Ousseynou dafa d'accordul ak yow ci sa mairie dafa comme d'accordul ak yow rek da nga kay wonné yow yaay bour yaay boumi yow yaay roi de Sindia lolou man ma féké ko toroxal waji fitnal ko mais nit rek la ba dernière minute man bima gissé Ousseynou Ngom and ak Tierno Diagne man dama def vidéo dem len ngeen vérifier sama vidéo mané len pratique yi Tierno Diagne yor indirectement di le pousser à la faute di le dougal ci ay problème mën na la jox terrain mën nga def sa demande de lotissement lotisser terrain comme il sait que parce qu'il est très intelligent limu jang moy njuj njaj ci terrain té fank la xam na né acte administratif yépp dañuy bind au bout de 2 ans so valoriser wul sa terrain donc mairie amna compétence désaffecté terrain bi sans mu aviser donc ci yoyu lay soukandiko bu calculer xamné toroxal na la ba yenn at yi mu changer lotissement bi d'ailleurs lolu moko indil problème ndombo bo len xolé amna 3 lotissements yu différents motax dafa danu ci piègeam donc pratique yoyu nga yott askan di jay na ma bax dama social te yaangi toroxal ay borom keur kep ku andul ak yow kep ku ne li ngay def kula critiquer ne li ngay def baxul nga ne len ba mu ñow toroxal waji be xamul fu mu jëm ba mu neere dugg ci problème bo xamne ken xamul nu mel ñu jekki jekki xey gis ko ngeen and legi nak man limay juger nit moy nit ko xamantene lolu bi ngay agir bi ngay xalat da nga nekkon vraiment ko xamanteni voilà bi ngay xalat am nga say capacité am nga say katan say meun sa lepp nga xalat nga agir fofu na la ki mais ko xamanteni dañ ko duggal bu mu dugg tey ko ci boom diko diri parce que bo len déggé sama vidéo yu bari dama len di wax ni amna ñu and ak Tierno Diagne dafa am lutax parce que du lepp lañuy wax ci caméra du lepp lañuy wax ci vidéo parce que nit ki nak dignité dafa am ngorom dafa am jomam dafa am mais Ousseynou Ngom quoi qu'il arrive muy ci bir deukam ci bir fi mu nekkon conseil ci nitam yoy nañ japp ne be kérok muy delu ci Tierno Diagne man limu xamone ci mom c'était un homme honnête et sincère té lepp lu mu doon def daf ko tégon ci yoon té fepp fu mu mëna nek soro xassab lay wax ñoñu la bëgg ñoñ ñoko téré won nelam lepp lu ko dal nak bu déwé nak ba joté sax ak wa dëkkam xam leen né piège yoy Tierno Diagne moko ko doon def té umpu leen légui nak ñu bay askan bi ñu juger tay bo leen gisé Ousseynou and ak Tierno est-ce que war ngeen sik Ousseynou wala waru leen ko sik ak
Tierno Diagne ban genre nit la ban genre nit moy Tierno Diagne bo len ko wedde na rombu ngén nako é Tierno duma la votel ngén dem djël sen parcel war ko mité ci mairie wi ngén ñow fay sen quittance ñow du len signal sen parcel té momul signature moma ñul signature à partir du moment où dañ ko djël embossé ko diko fay salaire jox ko auto jox ko téléphone jox ko lepp limu am droit moy def nga ñew ak sa papier terrain pour mu signal la mu saytu ndax djubna wala djubul su djub par force la wara signal mais Tierno téena pendant 7 ans askanu signé di boum di boumi lool moko permettre lu ko neex lay def lu ko neex lay wax du ñew ci commune bi goudi la fay ñew gennu fa 23h station yi bureau mobile sali fune ken xamul mairie bi lu muy def ba légui yaq motax ma watal gaay ne len Tierno pendant 7 ans bo xolé budget signé yi muy voter par an waxuma fonds de dotation waxuma terrain yi muy jaay wala yoy de budget yi muy woté mom c'est fofu 860 et quelques millions bo jëlé minimum nga jël ci 5 milliards rek ci at bi ci 5 milliards rek ci 7 ans dina am 5 milliards te génn na laal nako jël nako légui mu wax ma ben projet bu ndaw bo xamantene 20 millions d'ongles, le multi financé qui 19 villages qui mandina ko votel. Est-ce que lolu du scandale du siècle? Est-ce que lolu nan la ko ça veut dire que ay millions bi djulli djuro million ci commune bo xamné ay 42000 personnes la 19 villages la tay mu am village yo xamanteni ci terre lañuy rot amuñu ndox tay mu am ño xamanteni buñu fébaré duñu faju tay xam nga affaire yi boy xol sax souvent day dem ba xam nga day niro ak lenen quoi day niro ak lenen donc tay ji nan la aduna wara mëna doxé buñu égg ci élection ñoñu taxawat askanu signé am ño xamantene dañuy and ak ñoñu sax bañuy xalaat na dañ leen di voter dem leen déglu les 8 candidats yi nek commune signé képp ngeen déglu version ci lu mu leen di wax ngir xamné fi luñuy sos amu fi légui nak bo waré dimbalé askan day fekk askan bobu bëgg nañu jappalé ko parce que nak ben instant il faut ñu waxante deug tay ji tay képp ku xam Tierno Diagne ak équipe am yoy ñi and ak Momadou Fay ñom Makumba Fay ñooñu képp ku xam liñu def ci commune Signe nga and ak ñom bugo signé bañ nga signé wala nga xamné amna lo xamanteni wax deug yalla bo dé ding ko layo ak sa borom donc buñu délousé ci déclaration biñu mujjé ci ki bi ça va vous allez bien buñu délousé ci ngeen balma ak dafa am problème nuyu buñ délousé ci dernier point bi pour gattal parce que vidéo ba ngi bëgg guddou moy déclaration bi am solo biñuy def bi am bi gëna am solo biñuy def moy dañuy inviter commune Signé yépp wax leen ne mois de décembre bi li tax mënuñu leen wax date bi parce que dañuy dem def suñu déclaration préfecture ba paré té japp leen né dinañ am suñu autorisation parce que suñu droit la dañuy manifester wu ñu ngi inviter képp kuy candidat nga wax say militant jour bobu ñu ñëw bir Signé lay xewé ñu def suñu manifestation képp ku nekk victime Tierno Diagne na nga ñëw képp ko xamantene amna luñ def ci sa souf na nga ñew képp ku mo se revendiquer sa souf ñu tejj la na nga ñew képp ku nek injustice ba ci usine caro na nga ñew képp ku nek ku dundu injustice réserve de Bagna na nga ñew 6 heures Dakar fune etc etc mais en tout cas li nga xamne mom lañuy manifester moy ñun dinañu indi depuis Tierno Diagne bi mu togué limu voté ci budget li dugg ci xaliss lepp lu mu jël dinañ ko indil litige yu mu def ñu am ci preuve ndombo fune scandale du siècle dañ ko indi wo presse Sénégal yépp
2STV wal fajiri press yep dinañ len wo ñu ñoo taxaw askanu sinja genn ñu ñew ñu wax ak Macky Sall mi nga xamantene neena moko tab te mom moy jitu rew mi te japp nañ ne warul setan escro warul setan un delinquant foncier warul setan njublang ak ay ekibam ñu ñew naan sacc askan ba paré ñew ne dang fay nekkat candidat donc ci bir lolu duñu exclure képp ko xamné yaangi doon and ak tierno ce jour là on va faire des pancartes yo xamné sen tour yi lañuy bind wax ak presse nationale yépp su fekkante né Macky Sall jëlul matuwayam ñu yégal ko sur le plan international parce que mom Macky Sall dafa def ay déclaration am ay affaire yu mu avouer yo xamantene vraiment askan munu loko yor ñu wax la né diw def na ay scandale sacc na askan bobu toroxal na askan bobu ñoo né day nekk candidat nga né dang koy fal dédé parce que nak mën nañu def plainte xam nañu yoon yu ñuy jaar mais dañoo né ñun dinañ jël suñuy yoon yi nga xamantene mën nañ ko téré mom tierno ak gaay yu and ak ñom Momadou Fay pour ñu baña jëlat suñu askan muy lan muy voix urne politique bi pour ñu jëlé ko fi ndax buñu défé ay plainte affaire yoy kèn ci ñun yénéwul moromam safan kèn ci ñun yénéwul moromam kasso wala lenen ak lenen lolu motax duñu jël ay matuway top ko ci justice parce que amnañ ci droit te xamnañ ni ñi def ak fuñu jaar mais lolu suñ ko namone def kon bala muy déposer listam lañ koy def mais du fofu lañ bëgg jaar dañ bëgg askanu sinja genn atéñu parce que liñuy wax depuis juroom ñaari at nit ñi japp né diw dañ ko contre ni wala diw dañ ko contre ni alors que yalla xamna né amuñu ben yoon bu féké yéene nañ ko lu bon ben yoon yalla nañ ko ci jitu bu féké yéene nañ ko safan wala dañ ko bañ yalla nañ ko jitu ci mbagnel bobu amul kenn ku ñuy bañ fofu waye nak jour bobu dañuy wax sinja yépp képp ku déglu audio bi na nga préparer nga wajal ko décembre jour bi bu joté dinañ wo candidat yépp ñu wo sen militant yépp ñu ñow ñu def ko manifestation bu reuy parce que ce gars là et son équipe et leur stratégie de ñaari parti yoy il faut les empêcher d'aller aux élections et ça nous le ferons et croyez-nous parce que on a assez de preuves et que suñu génné sinja yépp ñu ñoo taxaw ñoom non seulement que buñu mënutul de dem kélex en tout cas dotuñu campagne fenn bir sinja ça c'est sûr s'il faut on va déployer des moyens yone ay bus jilax tangis fune ngeriñ gëréw fune ñu yone fa ay bus dinañ liggéey on va travailler ça en synergie avec tous les candidats c'est-à-dire que les 8 candidats de la commune on vous invite parce que c'est un combat c'est notre combat bo xamanteni ñun ñep ñoko bok moy jëlé fi régime bi doon salfañe suñuy alal nek fi bëgg naxat askan bi donc au moins loolu war ngeen ñu ko mëna nangul yeen ñi jog ku ci nek nga ne da nga bëgg nek candidat parce que ku ci nek sa discours moy Tierno Diagne li muy def si def de djegina dayo scandale du siècle signal la amé parce que ku dem bay cité ay touru ministre yu mu corrompre ay hectare tay ji bo len xolé signal suñ né Idrissa Seck amna fa 100 suñ néwul amna fa 100 hectare ñu né le diw amna fa 200 hectare diw amna fa 300 hectare Dangote Layous hein suñu waxé lepp mënuñu ko kay té lepp hectare yoy yépp japp len né buñu joxéwul xaaliss sax sen frais de bornage minimum day dem comme 300 400 millions 500 millions yoy ñuy wax ci toy fort parce que boy xol toy fort lolo tax mu yab ñu ndax toy fort tay bu démé bay défat benen usine couche sur 100 et quelques hectares suma joomul ngeen xamné kon mi ngi def affaire mu ngi def ay milliards ci soufu sinja amul benn doomu sinja bu fier liggéey fofu ou en tout cas bo fa liggéey 60 000 lañ lay fay par mois wala 80 000 wala maximum 90 000 ba paré dila exploiter hein des fois journée bi yépp ngay liggéey rotation semaine bi ben fan nga am pour def repos té signé sax amul quota et malgré tout ça métier yi nga xamné ñu ngi ci usine bi ñu mën ko liggéey ñu mën ci liggéey tedd ci amul ben centre de formation bu mairie subventionné wala mom toy fort mu accompagner ay formation ci métier té mu ngi implanter suñu souf motax ñun ñu lé docteur Moussa Thior mune souf bu falo ken dotu ko jaay sinja dañ koy louer ku bëgg na nga ñew te comme mom xamna ni muy def il a des relations en Chine en France aux États-Unis
xamna lu muy jëli jaay partenaire am budé ñin bugu ñu condition yoy ñu indi ay partenaire ñu liggéey ci ñam mais en tout cas ñun manifestation bi du manifestation pour ben candidat candidat yépp la li ñeu ci djublu moy ñeu dénoncer Tierno Diagne ak son équipe d'escroc ak ñi nga xamantene def nañu déposer nañ seen candidature te seen loxo setul ba paré ñu and ak mom te suba buñu falo dañuy wowat Tierno ñu and ak ligéy manifestation bobu c'est en mois de au mois de décembre lañ koy def bu naré jot dinañ def flyer yi dinañ annoncer ci radio yi dinañ annoncer fep képp kuy patriote nga bëgg signé nga xam ci ñom dara hein na nga ñew ci manifestation bi yora toute la presse nationale ñu dénoncer lolu def podium wax ak askanu signé dénoncer ñi liñu yaq bir signé parce que ñi waru ñu won am fitu sax ñew naan dañuy campagne bir signé mais biñu leen di sétal di leen wax bo ba légui il me semble que askanu signé dafa am ñuy nelaw ba légui té ñoñu di nelaw non ñom xam nañ ñiñ leen di naxé ba gën na nelawal pour ñoo faluwat suñu commune kon sur ce ñoñu leen di deg dajé ba bénen non di leen tiajeufal di leen wax né rek lepp lu fi kaddu gu dëng ñu koy jéggelu lepp luñ fi wax tamu galan koor nit ñu ngi leen ki jéggelu di leen tiajeufal di leen jox deg dajé semaine prochaine ci yenen chronique de la semaine.